mu Yaxya Diop Yékini. hier Siteu Modou Lo la fan wala boog moom laa bëgg Modou Lo ne ab jigéenam mooy seeg magu Siteu je pense genre affaire yooyu. waaw yu mel noonu. donc naka la ñu mën a dawee avance Boy Niang et puis ils étaient catégoriques dañu catégorique woon na combat bi du fi amee ndax ni mu demee la léegi nag may laaj est-ce que ni mu demee nii la demeewul foofu wala na mu demoon fee moo gën a j'ai pas compris. moo tax tey Père Max il faut mu dugg jël la il faut mu dugg non Père Max woon nañ ko Père Max woo leen ko waaye tamit Père Max foo mu wax parce que Père Max ba léegi affaire bi. mi ngi noonu mais léegi encore beneen affaire le cas de Albourakh production wala Albourakh. yaa ngi ci wala élément baa ngi déglu li. ayca yokkal su ma rakk bu jigéen di ko wax am loo xam nga ba tax na Cheikh Omar Foutiyou Tall dégg naa ci mbindam daka daan wax tey mbokk dëgg-dëgg mooy sa mbokk sa mbokku jullit yi topp nee na sa mbokkum deret sa mbokku dëkkandoo am na waaye fi nga takkee soxna it ay mbokk ngeen parce que deret bu jaxasoo rek mbokk ñëw na xam nga ba tax na ni ma la wax kii mu bokkal kii seen ñaar papa yi bokk ndey waaye kooku mooy denc suma soxna te yaayam ak suma yaay mbokk lañ. loolu mbokk la waaye yàqul ci sport dara. non je suis entièrement d'accord ak yow. waaw dañu catégorie goon ci avance su Boy Niang. waaw ne duñu bëre parce que dafa am lien bu leen boole. mais Siteu moo jox Max. waa kon kay. ndigal pour mu dem si kon kay léegi làmb kon affaire association rek kon na ñëpp bëri. ah non mais est-ce que Modou Lo wax na fii ne man du ma bëreeg Siteu sax loolu moo tax du ma bëreeg Siteu wala. ah non dafa wax waxu mbokk rek ah. mais waxu mbokk rek la wax c'est-à-dire aussi il faut nit ñi yenn saa yi di nangu. yenn recul yi. parce que mbër bi du moom kese. c'est-à-dire am na combat boo xam ne su taxawee. voilà su taxawee y a l'entourage va parler avec le lutteur. Les parents vont parler. donc décision bi est-ce que nekkul woon une décision vraiment bu metti bu ñu waroon jël. bu ñu waroon jël mais ak lu mu munti demee c'est le sport qui en gagne. xam nga c'est la lutte qui en gagne parce que c'est normal. Siteu. dafa def ay preuves am ba dugg dans la cour des grands. Modou Lo def une option ni man les revanches là waxtuma ko. xale yi laay bëreel. option bu normal mais tamit aussi am na benn affaire bu ci am Babacar xam nga léegi structure yi ku ci nekk da nga am sa produit. oui téye ko boo xoolee. oui Siteu ces 2 derniers combats yëpp jàmbaar moo ko tëgg. oui comprendre nga. loolu tamit da ci joué loolu bokk na ci lii tànc ci combat yu bëri yi waroon a taxaw. xam nga léegi jàmbaar Modou Lo dugg na fa. produit wu jàmbaar la. comprendre nga léegi pour man loolu moo gën a yokk a tax. moo tax man laaj leen sàq ne leen est-ce que. à l'avenir ban inconvénient la mën a indi làmb ndax am na mbër yoo xam ne bu ñu munte bénéficier wu wala am appui bi yenn mbër yi am question bu pertinente sa gox est-ce que seen carrière bu risqué aussi oui moom question bu pertinente dal na mbër yu bëri jël le cas de Zambala buur mënatul bëree buur parce que amuñu promoteur mbaaw jël mbër yi nekk bari ñi ils ont du mal à lutter parce que promoteur amul Bargny amul Kaar amul Yène amul Jalle amul si am na ko donc est-ce que noo xaaral am na ay promoteur kii jaxate moo fa nekk suñu géer boobu non kii lamb day am toujours ay Babacar Jandeer production rek Babacar dama la citer ay localités da ngay jël la Petite Côte commencé Tëngéej laa wax Tëngéej ba Jalaaw la petite côte, il y a Luc Nicolaï qui est là-bas. Babacar, ba ma développe ça Luc Nicolaï, il est dans la petite côte. Babacar, xam nga man lu ma mënta d'accord. Il fait la promotion. C'est Babacar, non, dañuy waxtaan tamit. non dafa am lu may bañ. suba mu am te mbëri yëngu ko commencé jooytu léegi. muy lan mbër moo waxal mu ne amuñu chance su am promoteur. est-ce que les lutteurs de Parcelles Guédiawaye Diamaguène rek ñoo nekk ci làmb ji non Babacar jëlal ces 2 dernières années là toutes les grandes affiches mbër yi koy bëree
génnuñ ci ñetti gox yooyu. waaw mais c'est parce que. mooy ñetti gox yooyu. gis nga sànq. Pikine Parcelles Guédiawaye. Asbekaay. ak Yëmbal ak Bar jàmm ga. Asbekaay xam nga loolu lu tax mu am. tey Quench su jógee bari ñëpp ay jóg. sànq Kayre daf ko wax c'est-à-dire. léegi le promoteur bëriwul. waa xaaral le promoteur xam nga day miser sur des lutteurs populaires. xam nga tey gox yooyu xam lu ñu leen war a wax ñoom ñu organiser wu comme nu Médina organisé wu à son 100%. Parcelles organisé wu à son 1000%. Pikine organisé wu à temps. waaw Guédiawaye organisé wu. donc c'est ça il faut mu am des organisations derrière. yuy pousser seeni mbër. waaw c'est ça aussi. mais léegi attends boo déggee Babacar boo gisee guerre promoteur yi am. mais c'est parce que combat yi leen intéressé côté bii la nekkee Babacar. popularité bi. waaw popularité bi la wër. waaw loolu ñoom côté bii la nekkee léegi nag popularité bi ñoom pare il faut ñu organiser wu pour am boobu popularité. mais organiser wu noonu. mais Babacar déglu ma. Babacar da ngay ñëw fi Babacar tëggee. Babacar tëggee dafa nekk ci ay mbir. waaw dañu waxtaan Babacar. tëggee 3 mois yu nekk benn combat. Bombardier il est populaire oui ou non. nga ne les populaires. Bombardier mais Mbour gépp. non bu yàgg à l'époque. attends mais pas léegi. waaw ma laaj leen Bombardier promoteur bu nekk attends non Bombardier léegi moom. waaw léegi ma jox la benn question. waaw allez-y. Luc Nicolaï ñaata yoon la tëgg Bombardier. Luc Nicolaï benn yoon yaakaar naa ne. waaw non fan moo nekkoon cible am mooy fu ay intérêt nekk. waaw. lii problème mooy bërki démb dañoo gis CNG mu def benn geste boo xam ne âge warta dakk. muy lan tëgg ay journée. jërëjëf Samba gis nañ CNG buntu am mu yëkkati 5 millions tegal ko wàllu simple. mais âge ñaata journée par vendredi tey. CNG waroon naa mën a former benn promoteur moom ci boppam ci seen biir ci budget bii ñu am ñu jël benn caisse mooy jox ko. non mais ci budget sunu bët bi waaw sunu bët mën na loolu. non xaaral mais xool budget sunu bët bi mën na loolu. ah mais defal nañ ko Ouzin production. non dafa Ouzin boppam lay tëggal. non mais mercredi Ouzin boppam lay tëggal. mais loolu c'est sous l'initiative promotion wu lamb ba léegi Kayre mii toog mën nañu chef d'entreprise la ci écrit ba mu yor. am na xale yoo xam ne chaque jour dina xëy woo ay promoteur dimbali leen ma ci booy sàngam. ñu bëree chaque jour ñu ma topp ni damaa bëgg a bëri te amu fu ma ko jaar. un lutteur comme Diène Kairé bu Baba Diaw amoon doole dëgg-dëgg. Diène dina toog see tous ces années blanches là. mais li problème mooy. mais kon li ñuy guerre promoteur yi ASBK il faut ñu taxaw ci tey. guerre promoteur yi la. buur guerre promoteur yi dañ cee war a taxaw lu am la lu nekk la. mais damay wax benn kii rek mais benn point bu ndaw rek comme Thiam production effectivement tey Thiam production tey jii am na moyens yoo xam ne bu ko amoon. dañuy toog di waxtaan ñoom et puis xale bu am jëm boo xam ne dafa am ambition pour nekk promoteur yu mag. tey jii kooku bu ñu ko amoon comme ni ñu ko amee Médina je pense que ne. mais kooku mais journée bi maire Dakar moo ko waroon jàppale. waaw mais oui mais kooku maire de Dakar. waaw amul Baba Diaw bokk na ci ñi tëgg lamb yi gën a neex dans 3 ans ci ginnaaw. ak léegi. kenn musu ko jàppale du benn autorité am sponsor bu baax. Modou Lo di ngi jàmbaar. loolu mooy Siteu bëreel na ñaari combat jàmbaar bii mooy 3e bu ma. mooy 3e. waa Kër Balla Gaye ña nga ca Alburaax. Makan Mbeng cof na Boy Niang mi ngeeg Boy Niang ak mi ngeeg Rëg-Rëg moo tëggoon Rëg-Rëg Sa Thiès ak Quench moo tëgg ku tëgg Boy Niang Modou Lo Makan ko tëgg kon combat royal bi voilà kon Makan daanaka accaparé na Boy Niang léegi promoteur yi kon xeex bi mooy ku nekk da ngay bokk sa benn mbër doog a dugg ci sa. mais sauf Pape Abdou Fall. mais des na Pape Abdou Fall rek moo dul dem àll. non Pape Abdou Fall dafa tëggatul làmb. jamais kaay leen ñu waxtaan tëggatul làmb. at mi ñëpp Pape Abdou Fall tëgg. non Pape Abdou Fall moom bu ñu tudd bëri yi bu ñu tudd promoteur yi saison bi bokku ci. dafa xam li xew. lu ko duñ ko ci mais xaaral bàyyi baal mais nag loolu yàgg na mi ngi bëgg a yàgg ci làmb de parce que boo xoolee Gaston production moo njëkk a jël Balla Gaye numéro 2 jox ko lu war a mat 3 ou 4 avance. non avant bi yàgg na comprendre nga donc fi mu nekk nii mbër mu ci amul promoteur boo moytuwul di nga am problème doo bëri di nga am problème waaw mais mbër dina dëkk ak promoteur te promoteur bu doo am intérêt ci moom waaw il faut ñu xam ne li promoteur tax promoteur di topp mbër ma mooy mbër mi nga xam ne tey ji sponsor bi nga xam ne ni moom nga yaakaar xaalis
day bokk ci loo xam ne boo ko proposé ne ko mbër sàngam maa ko yor sponsor ba bu na waroon a jox 10 dalay jox 20. xam nga daa am ay mbër yoo xam tey ne dañoo ciblé woon noonu. Franc am promoteur a tax mu mën a tëb ñëpp dal ci Bombardier. dal ci Bombardier keroog bi Bombardier di bëri ak Tyson Luc Nicolas moo ko doon dox. Luc Nicolas moo ko doon dox ba nu ni suba la ñuy signé ci ngoon gi ci tàkkusaan bi lan moo woon ni ma Petit Mbaye signé na Tyson Bombardier mu doon ngandam looloo tàggale woon sax Luc ak Bombardier mais Bombardier itam c'est pas parce que Luc ñoo dëkk Mbour mais ba mu bu gisee prix bu gën prix ba du ko fay. mais lamb yàggul mais lamb lii ñuy wax lamb yàgg na yàggul ci lamba parce que Bombardier noonu la mujj def dafa dem bëreeg Tyson te da kaa jig te dafa bëreeg moom daan ko lamb dafay évoluer te il faut ñu encadrer ko parce que phénomène bi dafa commencer nekk benn phénomène bu récurrent maanaam léegi da nga koy gisaat ko promoteur bu nekk téye mbër te taxi yi permettrewul promoteur bu nekk téye mbër c'est-à-dire au CNG da ngay ñëw présenter un combat ñu signer donc loolu je pense bien que nit ñi war nañu réfléchir nga ne CNG combat nga fay signer doo ñëw indi benn kii rek kayre engagé naa ko waaw signer doo ko def de doo ko def benn mbër kenn du ko signé benn mbër kenn du ko signer mais yéen a ngi jàkkaarloo promoteur yi chaque jour waa mais loolu laa lay wax non chaque jour ñu ne benn mbër Fadam promoteur jox na ko avance mais loolu dem ba Gaston production bi mu joxee Reug avance mais yéen a ngi ci doon waaye déggoo lu ma la yéen a ko doon gis dama ni la mais yooyu loolu laa waxu leen ci dara déedéet loolu laa la wax loolu yoonu CNG newu ci loolu laa lay wax c'est-à-dire loolu yoonu CNG nekku ci mais pour régulariser dafa nekk coow lu nga xam ni dafay dab làmb donc su fekkee ne dañ la jox structure da nga war a jël da ngay def ay anticipation soo gisee benn phénomène mu nekk phénomène bu récurrent da ngay anticiper comprendre c'est parce que yow da nga war a anticiper pour lu sa làmb doxee parce que ñun ñëpp dañuy inquiété wu yenn saa dina dem ba bloqué wu su bloqué woo kan mooy perte c'est l'amateur c'est la lutte c'est les lutteurs après tey ñu ngi am avantage mais ëllëg mun na am benn dimension bu nga xam ni day kale léegi sur cette guerre là léegi nag le CNG ban taxawaay la ci war a est-ce non que dafa war a c'est laisser faire amul ci taxawaay parce que dara ñëwagul ci wetam ok dara ñëwagul ci kanam mais bu fekkee yaay kilifa nga njaboote xale yi nga gis ne yow ñu njaboote yaa ngi gis ne ay faay nga am ci yoon war ngaa mën a jël say engagement non ban faay moo fi amagum ban faay amagul benn faay non amagul faay parce que faay bi tant que yeggul CNG voilà c'est ça amul faay non Fadam mais nag CNG war naa xaar mooy li xew nii la guerre des promoteurs suba ban dégâts la waaye mais la guerre des promoteurs a maa ngi posé wu sax la guerre des promoteurs a day yàq lamb day yàq lamb la guerre des promoteurs a toujours existé mais man nag Babacar parce que concurrence promoteur bu moo tax dàquma loolu c'est vrai concurrence bi baax na yaa ngi dégg dama ne man dàquma loolu parce que concurrence ci domaine yëpp la baax mais pas une concurrence loyale mais concurrence bi da nga koy encadrer loo xam nga promoteur yi tey li da nga koy encadrer est-ce que encadrer ngeen buur may ma tuuti ma ñëw buur réflexion pour encadrer ça buur may ma tuuti ma ñëw laa lay wax buur Babacar bàyyi leen su may wax su may développé bàyyi leen ma développé non dañuy wax def seen benn coalition xam nga li ma la soo waxee loo waxee dañuy wax tous non yow soo waxee loo xam ne war ko wax buur dama respecté ma man sa bàyyi la Fadam mii bu waxee loo xam ne war ko wax bàyyi bàll man dàquma li promoteurs yi di def parce que promoteurs yi ñi leen arrangé la ñuy def mbër mi aussi li ko arrangé lay def parce que da nga débloqué ay millions yu bari def ko ci làmb kon donc mbër mooy décroché da nga ko war a xool comprendre nga mais tamit des fois ñu sóoraale ci amateurs yi da ci am solo parce que amateurs yi dañuy am yenn combat yoo xamante ni dañ koy soxla yaa ngi koo waxtaanee dañ koy bëgg ko comme tey ji le combat de Fils de Balla ak Diène Kaïré combat la Diène Kaïré lan waroon combat am ak Moussa Ndoye lañ doon dox combat ba léegi échec na parce que Moussa Ndoye jox nañ ko nu mu tudd Mbaye Guy mais am na ay boy yoo xamante ni ñu ngi ci làmb ñooñu il faut ñu leen di tudd làmb pour ténor yi kese comprendre waaw mais loolu boo ko gisee parce que fi làmb bi toll la combat ténor yi ñuy jël actuellement nii moo war même si yenn catégorie bi da ngay gis guerre xoolal la guerre de Fallou Ndiaye ak petit promoteur mais c'est ça fépp la am fépp la am et puis Albourakh
Albourakh d'habitude Albourakh danoo gaawoon. parce que je me rappelle am na benn année promoteurs yi am na fu nu yemoon ci cachet mais bii yoon on va pas dépasser 50 millions. gis nga Bécaye li nga ci la Aziz Ndiaye Baye Ndiaye a perdu le combat mais pas la bataille déglul fi ki fan. maa la ko c'est-à-dire. il va riposter d'une façon. non ban riposte combat yi jeex nañu. waaw baax na combat yu mag yi jeex na. non as combat yi jeexaguñ de. ban moo ci des combat yi jeexaguñ de. ban moo ci des. ban moo ci des. et puis d'habitude ñoom daan jël. mais ndax daan jël leen et puis dama doon développer. ndax Reug Reug du dugg Pikine jël Ama Baldé ak Boy Niang. waa kay mooy li ñuy wax nii. ndax Reug Reug du dugg Pikine jël Ama Baldé ak Boy Niang. est-ce que Siteu du jël ñaari avance. xaar leen tuuti. Siteu bu jëlee ñaari avance ci kan la koy jël. ci Ama Baldé. mu continuer ñu continuer procédure pas lii novembre la mooy li Babacar wax sànq. saison 2024 bi jeex. Baye Ndiaye doful dafa gëmm mais nelawul. suivre li am nii lu cuq la. mais ñu ci gagné. attends Babacar may ma dafa am loo xam dama leen ko doon développer da ngeen ma dagg. waaw aja ñëwal nañ ko may nag mu développé tuuti. waaw dafa am lu làmb daan tëddee te Aziz ku gaawoon la. voilà. mais du ngaaka de. man loolu laa waay bàyyi ma waay nga ne Aziz du ngaaka. mais suivre man déglu ma li ma lay wax nii. suivre Bécaye. Aziz du ngaaka kenn waxoon Aziz dafa gaawoon. Luc dafa yeexoon. dama lay wax ku ci nekk. Gaston day dox ci suuf. xoolal maag ñoo ma nekk dama leen a xam. moo petit Gaston ak Petit Mbaye ñoo bokkoon système. doo leen dégg. moo tax bu nu musaana daje day am coow. daje nañu ci combat Gris Bordeaux Balla Gaye ak Petit Mbaye non waa Gris Bordeaux Balla Beye. Balla Beye 2. Luc Petit Mbaye Gaston parce que ku ci nekk am nga benn bër boo doon xëccoo foofu mais Gaston da daan tëgg làmbam ba mu ñor xom bu koy déclarer la koy lay nit ñi doo ko xam. Aziz Ndiaye dafa gaawoon pourquoi cette fois-ci mu yeex loolu laa bëgg yéen ngeen analyser. mais ñoom dañ ko joxoon rendez-vous mardi attention. waaw dañ ko joxoon rendez-vous mardi ne ko day ñëw mardi pour signer le contrat. non naka la petit nu mu tudd Aziz. di amee max ci bureau sekk yi taxaw lépp taxaw. waaw te jox ba ñu njoolu ko fële ca ginnaaw parce que Siteu la tax mu toll ca Amérique woote ni bu leen signé. mais nag am na lu ci wax. xaaj Bécaye. waaw Siteu bi mu bëreek Lac de Guiers mais ci plateau bi. am na lu mu wax foofu dafa ne. jàmbaar. léegi jël naa sama yëpp yéen a ko yor léegi. yéen a ko yor waaw. produit jàmbaar la. voilà day wax na ko produit jàmbaar la. moom bëggoon na newoon na bëgg naa tëgg bërilaat. jàmbaar waaw et puis da ci. mais nag dafa toog fii dafa waa Albourakh ñu leen fay leen ma 150 millions ma bëreeg Balla Gaye. ba kii wax ak moom téléphone. waaw. ba bàyyi doon wax ak moom téléphone. wax ak moom téléphone. mu ne ko waaw li ma la waxoon ba ma ko fayee ma bëree parce que combat bi du combat bu naan. mais Albourakh ñu gaawoon na pourtant ci 2 semaines yii. ñu am fi ay bouleversement ba ñu nangu seen combat. mais est-ce que doo ma cuqal bàyyi ci loolu attention. non xam nga fa lan lay wax. est-ce que doomu non parce que bàyyi pour moom sama analyse gars yi dañoo jël risque tëgg combat yi lan ca fay avantage yu mbër yi la mais du seen avantage. waaw Baye wax na ko fii keroog. loolu xëccoo bi mbër yi ñoo ci gagné. mais Fadam lan nga jàng ni looloo tax Albourakh yéex léegi. waaw li ma jàpp mooy lamb dafa garaaw. non mais question pertinente la. question laa la posé question bu grave mën naa dafa ree. dafa ree moom laa ko jox. Albourakh gaawoon nañu avec Aziz ñoom gaawoon nañu mais fi ñaari semaine ngi nii ñu këpp seen yalwaan. waaw loolu doy na waar. Baye Balla yow loo ci xalaat. non li ma ci xalaat mooy loolu maanaam mbëri ñoo ciy gagné. parce que mooy concurrent bi ma lay wax noonu dafa am solo. comprendre nga parce que tey jii. Albourakh décroché woon na Siteu bëgg combat am ak Ama Baldé ak. Reug Reug déedéet Ama Baldé ak Gris Bordeaux waaw. la gagnant foofu xam nga léegi jàmbaar bu ko soxlaa bu fekkente ni li jàmbaar fay mu ëpp li Albourakh fay mais loolu arrangement wu mbër mi la. comprendre nga mais promoteurs yi ñoo ciy perdant. ñoo ci perdant ci man ci sama gis-gis. non. ah si. non promoteur du ñu perte non. mais comment nan parce que des fois ba may ma tuuti. des fois nga fay mbër loo xamante ni.
yàgg nañ ko gis ci promoteur. dafay ñaari mbër loo xamante ni le jour du combat. mais doo ko gagné parce que sponsor bi la war a gunge wu la ci combat bi donc kon combat yooyu du ticket moo koy gagné. non mais xam nga as bàyyi Balla gis nga. Babacar bàyyil xel bu baax. non damay bàyyi xel ci. te Alburax ñi ngi sponsor yu wuur. mais loolu laa lay wax. c'est-à-dire loolu mooy problème Alburax Gaston production. voilà sponsor yu wuur ñu la. mais loolu moo tax ma seen tànk dafa leer. donc pour nga nii mbër bee ci tirer profit. man d'accord ma ci. lu tax mbër bi dina ci tirer profit mais le promoteur aussi day ci tirer profit. waaw non du parce promoteur que fii yëpp c'est des promoteurs yu nga xam ni de haute facture. ñu xam ni mais du promoteur yëpp non promoteur yëpp parce que il faut nga mën a liggéey. parce que quand même kaay la ñoo Babacar jàmbaar gën a Papa Sow Bégaay est-ce que amoon na sponsor bu bari. c'est-à-dire jàmbaar mënul lancer wu pour dans un combat royal te du garantir. amul fu mu teg waaw amul fu mu teg garantir combat boobu. en terme de recette. mais attends beneen laaj bu may laaj nga xaw ma. mais man xaw ma damay laaj xam nga tey Alburax tey lii mu def nii sañ-sañ bii mu am tey jël ay grand combat boo leen ci benn journée. waaw tey ji bëriwul ay promoteurs yu ko. comme yan waaw effectivement xam nga lu tax. ay ordinateur ak ay mbul. mais xam nga lu tax. ah non loolu gars yi def nañ ko fi xam nga lu tax. am na ay combat le Thiam la. mais Thiam production. Thiam production mooy le 25 décembre. gis nga moo ko boole woon. alors même tam Bégaay posé. te il faut da nga posé mu daw. waaw non non ma posé ma non non daa lu ma xam xam nga lu ma xam. xam nga lu ma xam. loo xam mu wax ko nag. mooy. mani tey jii jàmbaar production. yaa ngi liir di reetaan. am na benn sponsor boo xam ne nii décroché gum na ko. jàmbaar wrestling jàmbaar wrestling. muy benn sponsor la amagum. mu te mën naa sax tudd turam bu ngeen ma ko mayee. kan la muy Lonaas. day fay de Lonaas fay am mooy Lonaas moom fay na ci kër gi la bokk. yaakaar nañ ne tey jii Lonaas mu ngi ceeg jàmbaar production. ak combat royal bi mu yor mais doyul. waaw gis nga as kaay wax la leen man li ma liir ci yenn structure yu bari. Makan Meng bépp combat bu muy rey boppam. fekk na sponsor am yabal na ko pour combat bi. pour combat mais bu njëkkoon noonu la woon. Aziz Ale Baye Ale Ndiaye bépp sponsor bépp combat boo xam ne jaral na ko mu xaru. day fekk ne sponsor lu mat 4 sponsor taxaw nañ pour gunge ko ci combat boobu. waaw ñoom am léegi man li sans problème man dama jot ay information yoo xam ne nii comme ñun làmb dara duñ ci rëcc. mais sàppali gars yi dañu ñëw mënoo lire man loolu ma jaaxal. Modou Lo am na ay sponsor yoo xam ne nii Modou Lo am na sponsor yoo xam ne bii du lance ci loxo Modou Lo lañ ko décroché. te am na yeneen sponsor yoo xam ne nii Modou Lo mu ngi koy dox pour décrocher ko ba mu ngi ci réglage. non loolu mën na ne parce que Modou Lo vraiment. roi des arènes bi am na ci ay sponsor moom ci boppam. te sponsor yooyu mën na fexe ba boole ko gars yi. mais Gaston Mbengue bi muy tëgg année bi Gris Bordeaux di bëree ak Eumeu Sène Bombardier Yékini ak Balla Gaye bëri na ci ak Tyson yooyu. mais booba sponsor moo ko tëggaloo làmb jooju. moo ko tëggaloo làmb yi. moo ko jox xaalis ni ko nangam diw laa soxla mu tëgg ko la affaire yi am succès bu mag mais actuellement nii alburax man wóor na ma am nañu ay sponsor yu leen mën a tëggal làmb yu nu mën a tëggal làmb loolu man gis naa ko xam naa ko mais pourquoi ñu am budget yooyu ba pare combat yi di leen rëcc mais loolu la ou bien dañu bañ a jël risque bi wala lan la mais xaaral Babacar foofu ma toll fa ASBK Modou Lo ñu bëri dox nañ ko pour combat am ci ñetti kii yooyu yëpp. waaw mais Modou Lo boppam mu ngi ko joxoon waa Alburax. waa jàmbaar waaw non mais nag attention Modou Lo dafa waxoon ak waa jàmbaar. ba pare ni leen vraiment. te Modou nag quand même nag. kaay ma ku am kàddu la ku am kàddu la ku am kàddu la. bu la nee demal toog. dama ko toog la mu wax dina ko def. ndax Modou Lo te joxoon na waa kàddoom waa jàmbaar ni leen sama prochain combat yéen dina koy tëgg te def na ko te nag léegi nag li problème mooy. loolu tey puis sax c'est normal quand même. te gis nga li waa jàmbaar combat bi njëkk a dox mooy combat Siteu Balla Gaye. waa jàmbaar. waa jàmbaar ñoo njëkk a dox combat Siteu Balla Gaye mais man message bi muy lancé plateau bi dafa nekk benn plateau boo xam ne nii. turbine la. bëri na liy sotti ci làmb fii lay sottee. dañuy lancé benn message. non lépp fii lay sottee sax mooy sponsor yi nañu dimbalee. mbëri Mansour Ba mi nga xam ne mooy njiitu jàmbaar. un gosse très poli. très poli mu yenn sponsor yi mag yi ñëw wuy si ko aar. xam nga tax ñu war ko wuy si. combat Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Lo avantage bi mooy dafa am leneen lu ci nekk
mooy loo xam ne Siteu man li ma jàpp ne moom noonu la doxee ma bëreeg Ama Baldé mu daan ma. dootuma mën a jot ci Modou Lo waaye su ma bëreeg Modou Lo mu daan ma du ma tey jot ci Ama Baldé. waaw loolu it xalaat la. ndax chaque jour le roi des arènes ku mu daan du gàcc ci làmb Modou Lo ma daan du gàcc ci làmb. déedéet maa daan Eumeu Sène. maa daan daanaan yi maa daan Ama Baldé maa daan Boy Niang ko ku mu daan du gàcc ci làmb. léegi nag fi làmb jëm mooy nañu lancer benn message ay te loolu bëgg nañ nga ñëw ci mooy tey ji sponsor yu mag yi nañu ñëw dimbali ki nga xam ne mooy Mansour Ba ndax tey ji non dimbali ñëpp waaw nañ ko dimbali ñëpp c'est-à-dire loolu la promoteur yi seen bopp ñoom moo war a dimbali seen bopp non mënuñoo dimbali seen bopp ku ci nekk sa bopp mais Fadam vraiment Fadam kii li mu la wax na dëgg ñoo mën a dimbali seen bopp war a dimbali seen bopp parce que man jóg man je ne peux pas comprendre affaire bi doonatul affaire informelle voilà c'est ça dañuy dem nga dox ko am planning bu rafet teg lu wóor am lu wóor waaye promoteur nun doon def boo demee ci benn waay fay ko mu jox la 50 millions nga dem ni ko non non combat Modou Lo Siteu kon date bi ñu ci wax déglu rek xam nga yow bu ko jox 50 millions jox ma 20 jox diw 20 ndaxte lim lay woneen laa lay woneen mais c'est pas la même chose Asbegay day mel Fadam dafa mel ni moom dafa am benn émission dans l'émission mais il faut vraiment mais Babacar li may wax nii tamit non mais dafa waxtaan bi moom dañ ko war a décentraliser da ngay kii mais yow mel ni yow yaa am émission dans l'émission mais yow moom Babacar wax na dëgg de oui dafa mel ni dafa am une émission dans l'émission alors que mais nag Babacar suñu posé ay question ay minutes yu bari de ndax ñu waxtaan dafa xaw voilà gis nga ñoom tamit nga leen di may benn minute boo xam ne ñu sàppali tuuti non c'est-à-dire xam nga waaw Babacar loolu tam du ci ñàkk non du ci ñàkk da nga posé sànq benn question bu nga xam ni gars yi dañu ñëw brosse ko di waxaat benn combat Modou Lo kii rek c'est-à-dire du loolu c'est-à-dire Aziz voilà Aziz production foofu laa bëgg ngeen ñëw parce que il faut ñu wax ci loolu. voilà moi je dis dañu def erreur stratégique. oui man loolu laa gëm. parce que Aziz tey lu fi nit di dawal ci ay planification Aziz wane na ko fi. te dafa mën événement. voilà wane na ko fi. donc pourquoi ces grands combats là échappé ko. erreur stratégique la. mais Modou Lo moo tax Modou Lo joxoon na. déedéet du Modou Lo non bu limité wu rek ci Modou Lo. non xam nga loolu. mais yàlla combat Boy Niang kii ba la combat Boy Niang léegi lan moo tax Aziz mën a am li nga xam ne mooy Siteu ba amoon kàddoom Siteu dem ba ci suuf xam ne tey jii Modou Lo jox na ko kàddoom kon tey kay Modou Lo moo joxoon kàddoom jàmbaar Siteu joxoon na kàddoom Albourakh mais lan moo tax Siteu dem ba ci jox information yi taxawal ñu ñëw waa ay mën na la may kooku Abdoulahat léegi beneen moom ceddo pire la ceddo la waaw Abdoulahat ñu ngi lay nuyu bu baax waa Asbegay maa ngi lay fay maa ngi lay nuyu làmb ji yaa ngi dégg waxtaan bi fi nu toll waaw ñu ngi toll ci promoteurs yi waxtaan nañ fi ci combat nu mu tuddati Siteu Modou Lo léegi nag ñu ngi ci promoteurs yi ak ni nga xamante ne ni noonu la xeex bi bari actuellement ni yow nag ñu wax la laaj la lan mooy ci sa xalaat xeex la wala njariñ ku nekk sa njariñ du xeex waa kay man gisuma xeex gis nga âge waaw dafa am ay relaxation yoo xam ne amul prix combat yi fi taxaw yëpp yi ci ëpp ay relaxation ko defar te réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk wax nga léegi ni Albourakh ci yeexut azmi na làmb ji am na nit ñi xam na fa muy jaar mais parfois dafay am yoo xamante ni xaalis du ko réglé ay relaxation personnelle moo koy def di combat Modou Lo Boy Niang bi passé bu doon xaalis la ñu fay Modou Lo ëpp na ko ci terewul bëreel na Gaston Production combat bii Boy Niang di bëri jeeg Reug dégg na lu ëpp liñ ko fay te wallahi dafa dëpp dem bëri wan ay relaxation dafa man lu bari te tey jii fi ñu toll lu guerre des promoteurs parce que problème mu intérêt dafay dugg Albourakh nag lu bari am na ci loo xam ne yokkute ñëw na parce que structure bi nekku ci woon daaw bu nekkee ne ren dafa dellu si dafay événement jël lu mel ni Balla Gaye boole ko ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine ak ñoom Sa Thiès Eumeu Sène ak la mu def yeneen promoteurs yi boo seetloo bi Boy Niang bëree ba léegi kenn waxaale wu ko Reug mi ngi fi woon kenn waxaale wu ko au contraire sax Reug def na ay démarches ci côté am parce que Reug benn ambition la amoon mooy am avance door a dem MMA parce que am contrat MMA war ko dem bëri ji
donc buggul woon dem te amul combat pour mën a def préparation te Lac de Guiers la waroon bëreel mais gis nga ak Lac de Guiers finalement loolu sottiwul lële am ci beneen bi ci topp Siteu Modou Lo da nga wax léegi ci moom nitu kàddu kàddu gi lu dëgg la ci moom nit la koo xam ni njariñu làmb la te quelqu'un la boo xam ni ku Sénégalais wala delloo jox cër la Modou Lo wax na bu yàggoon ci li ñu dégg ci économie bëgg na pour liggéey ak waa jàmbaar et puis c'est normal xam nga luy dëgg li ñoo fay la force parcelle ña ngay ànd ci mbër ya ña ngay ànd ci promoteurs yi ñu ngi def bloc gis nga ñu war a ànd bu ñu ànd rek divisé wu te bu ñu divisé wu néew doole mais ñu def bloc toujours ci kanam la ñu jëm Modou Lo waa jàmbaar ak seen écrit boobu yàgg nañu ay relation yu yàgg donc Mansour Ba dégg nga Siteu ni mu ko waxee tam loolu ay relation la ñu liggéey benn combat ñaari combat mu am nu mu demee donc ñooñu tey jii sotti ci ak defe tey bu leen fàtte ni c'est le roi des arènes Modou Lo c'est lui qui décide lu démarcheur mooy tëgg Modou Lo moo naan lii laa bëgg a def diw laa bëgg a bëree. loolu kenn mënu ci dara man mi wax ak yow ku ne xam ne sama diggante ak Birame Gningue relation yu yàgg la Modou Lo bi muy bëri ak Lac de Guiers combat bi en 2018 waaw bi ñu demee ba combat bi dëgër ñu seeti Modou Lo dafa teggi 12,5 millions ci cachet keroog bi ñu bëri ñoom ñaar Lac de Guiers ko gën a seer stade Léopold Senghor waaw et pourtant lu def mu def ko pour yokk làmb te jógee na aussi ci plus de 130 de quelques millions wàcc si ñëw bëri ji ak Gris Bordeaux foofu ci combat bi lu gën a moyen c'est-à-dire mbër la mu xam fi mu li muy def mbër la mu amee relation ba pare xam fi mu jaar te am na expérience te am na encadrement bu dëgër te moom rek mën na gérer lu bari ci carrière am parce que moom rek à lui seul nit ku ne da koy jox li ko yàlla def nit la koo xam boo xoolee xam daraan ci moom. kon combat Boy Niang Reug Reug relation moo ko taxawal. waaw Boy Niang Reug Reug relation daf ci am. parce que relation bu amee Reug Reug foofu lu bari daf ci jar. ci ménager yi ci mbër ma ca. waaw xam nga tey jii Reug Reug bu nekkee dafa bëgg a def. est-ce que du teggi tànk dama ne la promoteur yi teggi Reug Reug ba pare nga ne guerre des promoteurs amul. non moo dégg man la guerre des promoteurs. ay mbër. voilà loolu dégg nga bàyyi baal loolu mooy indi guerre des promoteurs. mu ne mënu leen fi nekk pour promoteur yi di xëccoo ay mbër ba pare nga ne guerre des promoteurs amul. moom moo gisee noonu gis nga ak Bakay. Makan Mbengue bu dee mi ngi may dégg wala keneen giñ naa ci mag yonent yàlla Mohamed ajjuma la ñu ne. waaw. Gaston production Makan ak may dégg man ménage yëpp ak may dégg képp ku ànd ak man combat boo dugg ñu dégg promoteur ci man la bàyyil. mais il paraît que yow bu nga ni lan waxaatal. bépp combat man Abdoulaye yëpp ak may dégg ci lam waaw. bu ma dugg muy promoteur muy loolu ñëpp mën nañu ko seede ma ànd ak yow ngay liggéey nga ne ci combat ñu ni diwa ngi ci man la génn ci. mais yow Reug naroon na signé contrat ak Albourakha. te yow sa relation ak manager ba bokk na ci li tax affaire ba yàqu. waa ba tey mooy li ma dama la. Abdou Aziz dama ni. ma wax la foofu tey nga xam lu leer. waaw. problème bi mooy management ak relation. am na ci li nga wax ak leneen mais loolu taxul loolu sotti Reug Reug bi muy dem dafa négocier ak ñoom sottiwul Reug Reug ñëw ci Gaston production waxtaan ak ñoom ñu déggoo ci kaw kàddu signé këyit yu leer. waaw parce que ku ne am nga nag côté technique looy liggéey lamb parce que lamb bu ñu tolloo ci yéegal en serre bi yow da ngay am sa ay côté technique moo réglé combat boobu parce que boo signé ak Reug Reug par ne pour signé yow c'est l'un des meilleurs espoirs de la lutte sûre yu benn nit dul contesté nga jël ko mu ñëw signé ak yow. di un produit pur jóge ci Bombardier am nga droit seet Boy Niang moom mooy décider day bëri Reug Reug wala bëri wul ak moom. Siteu relation moo tax mu bàyyi fa Albourakh dem signé ji ak jàmbaar. intérêt personnel am la du ay relation am na ci droit. lamb day toll foofu te kenn ku ne. mais ci moom lay lamb dëkk loolu mooy roi des arènes. mooy li ma wax tey su nekkee ni Siteu dafay bëree bëgg carrière am te Siteu c'est le leader le plus populaire actuellement au Sénégal. xaaral Fadam dafa am question bu mu lay posé waa vas-y Fadam. Abdoulaye maa ngi lay nuyu ceddo bu mag bi. maa ngi lay fay sama baay booy nu mu demee. sant yàlla bu baax. Alaaji Fadam ñu ngi lay ziar wax. mais dama gis ne tey jii yaakaar naa ne tey jii promoteur yi tamit bu fekkee ne amuñu combat yi ñuy xëccoo nekkul guerre de promoteur gis nañu chaque jour tey jii kon mbër yi am na ñu ngi jouer ay double jeu ci seen biir. ndax tey jii Reug Reug bi ñuy suba ngeen koy signé. bi ñuy suba ngeen ko signé. waaw bi muy combat ak Boy Niang. ak Boy Niang ak Boy Niang. waaw.
mais am na promoteur yu mu négocié loon ba nar a xëy dem signé ji combat boobu. waaw da ko mujj bàyyi. da ko mujjee bàyyi ci guddi mais mooy relation bi mu la wax ah. waaw mais l'essentiel li tax loolu am mooy ndax nekkul na ñoom ñoo accéléré Boy Niang pour combat Boy Niang ak Reug Reug mën a taxaw. ndax Reug Reug Boy Niang amoon na dégg bu baax li mu laaj. Boy Niang am na man dama dégg li mu laaj ci wax ci foofu ci côté relation. waaw wax na ni Reug Reug demoon na ba bëgg a signé. waaw c'est-à-dire Reug Reug may dégg bu dee mi ngi may dégg. ba ñuy waxtaan di discuter palaak may dégg dama ko ne dañu waxee ñaari baat ñett ma ne ko bu ci kenn nekkee barki yonent Yàlla Muhammad ñun bëgguñu mu ne ma woote la waxoon mais dara avancé wul kon ñu am nañ droit avancé gis nga Gaston Production actuellement Makan mu ngi may dégg jeune la promoteur yi fi ne yu bari nekkoon ay leader xam nañ leen mais mënuloo nekk jeune ni man doomu Gaston la ba pare nga nekk xale di liggéey am xam-xam jàng ñëw bëgg xëccoo te yow xam nga ni muñ kat la muñ na lu bari ba ma di ko défendre te yow moom xam nga ni danañ waxtaan. mais di waxtaan lu bari. mais laat affaire bi milieu bi doo fi nekk te doo xëccoo. non Abdoulaye yow yaa dàq cooki fii da ngay. waaw non man côté technique man xam nga lu may liggéey. côté technique laay liggéey man ñi ma formé man naa la ko wax. lamb ku ñuy wax Jacques Dieng. ak Yéri Jaxate ma formé nekkatuñ fi. waaw man tëbuma tëb rek topp lamb nii ci ay côté management wala dara. man dama daan ànd ak jag jéen li ma wax kay rek xam na ko wala ma ànd ak Yéri Jaxate di xam ma matt ci Africa Star. waaw dafay am boo fa tolloo ci lamb da ngay ay règlement la noona ñooñu maan leen. waaw non mais ñooñu fi laa leen c'est le mémoire de la lutte sénégalaise loolu ñëpp waxoon nañ ko. Jacques moom it daana du jouer ay rôle am. di faciliter mais Yéri Jaxate mi ma formé man di defar moo pas Yéri yëpp. Abdoulaye daal moo tax pas Yéri ma formé nag. ci boo xoolee ci lu bari ci carrière ci fin carrière fu ñu jëm maa yéen la mais âge pour bañ leen téye seen débat neex na. waaw mais ki may waxal dafa am koo waxal muy Aziz. waaw nga wax ak Baye. waaw ce qui est important mooy boo nekkee ci am réew toll fenn. am mbir nga am ca wàll barki dem wax naa ko. waaw ne ko am na ñoo xam ne tey jii foo mbëkkanteeg ñoom ci lam moo war a baax. ndax man su may attaqué moom laay attaqué. su ma doon coow tey jii moom laay waxal. jërul pour xëccoo wala pour dara li mu tëgg nga fi ne xas te lu mu ci bëgg ëllëg mën na ko def Gaston Production xëccoowul ak kenn len lu waay bëgg jëlal ndax sañu blaat dani loo ne cas mu dëgër ba ko fa xam ne sa wàll néew ci mais nag lamba dox du question du xëccoo. Albourakh est seul contre tous. fi ñu war a wax pour mu dox xam nga fan la waa xaaral rek xam nga fi ñu war a wax mu dox fan la. ci ñoom Diène Kaïré. les jeunes espoirs yi toll ci làmb rek génn ñu war leen taxaw. non ci leen jëm léegi. léegi nag Fadam am na tam loo xam ne benn phénomène bu am âge ci làmb. lamb du ténor yi rek. waaw âge. waaw dafa am phénomène bu ci xew. muy ban. xam nga ban phénomène la. képp ku ci moytuwul dégg naa diwa gi ci nangam ba nga dugg ca. waaw mën dañ la warloo fas woo xam ne doo xam fooy wàcc ak moom. li am nag la mais tat la looloo am nag. ñun loolu lañ lay wax. loolu nag moo am nag laat loolu lañ lay wax. waaw non mais ma ne Gaston Production lan la tëgg ren. Abdoulaye. non Gaston Production lu mu tëgg ren. Abdoulaye Gaston Production. lan la tëgg ren. Reug Reug ngeen njëkk a téye ci loxo. kan Reug Reug mais loolu mooy yor. mais Boy Niang numéro 2 déggoon nañ jëkk naa jubóog beneen surtout bokk na Gaston Production. est-ce que Boy Niang am na feneen fu mu nekkoon avant muy bëreel muy signé contrat ak Gaston Production. fu mu nekkoon ci beneen promoteur. waaw. Boy Niang il est libre. yow xam nga ne déggoo ñàkkul personnalité déggal ñàkkul fayda. non. déggul fayda te moo ko laajee mu ne la fay nañ ma lu ëpp li ma Gaston Production fay. mais dégg naa fay ngeen ko yéen xaalis bari ngeen. non xam nga lu tax. et puis est-ce que yéen li ngeen ko fay sax matul ñaar li ngeen fay Reug Reug. lanti non xam nga âge. lamb ñaar moo ci am. Reug Reug li mu mujj a bëree. li mu mujj a bëree dañ ko doublé ba teg ko. moom Reug Reug. waaw. mais combat boobu il paraît que moom. te Boy Niang combat royal la jógee te wàññi na pour bëre. naa ni man naa noo. jaadu na wala jaaduwul. waaw wax nga dëgg. jaadu na wala jaaduwul. jaadu na bien sûr jaadu na. Siteu dégg naa la léegi nga wax contre ni moom Balla Gaye temps la laaj. waaw fii mais ci Modou Lo la mu doon laaj ci Balla Gaye doon na wut lu gën a yomb loolu pour bëre. fii la ko laajee de fii ci tab. waaw non ma ni. waaw dama ni. xam nga Modou Lo bu dee dëgg la yàlla bëgg ci moom la lamb yam. waaw pour ndax c'est le roi des arènes ku ne ci moom nga bëgg a tekkee kuy takk fa nga ñaan jàll jëm. waaw léegi nag combat royal ba ça ne veut pas dire que da ngay koy comparer ak yeneen combat yeneen yi. du dëgg. dëgg la. waaw kon nag âge yéen plateau bi rafetlu na ñu ngi bég ci yéen mais li may ñaan rek mooy.
concurrence Mansour Ba yàlla na ko combat bi jik ci barke yonent bi. amin waay. lamb la joo xam ne bu wootee dañ ko wuyu su wootul dañ ko wuyu. ah kaw yu. lamb la joo xam ne événement la boo xam ni. waa kër Modou Lo côté bi waa kër Siteu côté bi. waaw mais parce que lu tax. combat la boo xam ne Sénégal ci war a gis seen bopp. waaw. combat la boo xam ne war a defaraat lu bari ci lamb ndax Modou Lo dañ ko war a féliciter am na lu mu wane ci lamb. lamb bu njëkk da ngay wax ñu ne di wóoruma bëreeg moom wàcc di bëreeg les espoirs. Siteu nelawul ba bëreeg moom à lui seul da nga koy tëgg kooku booleel mu di stade bu fees dell. Fadam mu ne fan yi am ngeen lu ngeen di waaj lan la lu ngeen di waaj. nu waaju ñu dara lu dul la ñu ñaan yàlla booy ñaa ak. Abdoulaye. non xaaral tuuti rek ma ñëw. waaw li ñuy wax mën naa la ko wax ci li mu bëgg a wax ni lañ jëm xam nga lu ñu. ayca waaw lu ngeen jëm waaw. le 28 avril Alioune Seye 2 Coins. Alioune Seye 2 Coins waa combat googu. incha allah le 2 juin. waaw. diggante ki nga xamante ni. Jackson waaw bu la neexee de ma ne ko le 2 juin. waaw yaa ngi jëm ci. Lac Rose Jackson. le 28 avril mais yéen am ngeen dara am na le 28 avril ñu jëm ci ñaar ak ama neex plus classe bi yow yëpp ma lay wax nag ay teg su classe la. léegi booy ñaar Reug kañ la. ba janvier mën na nekk. ba janvier mën na nekk laxaat ñu ngi lay gërëm. loolu mooy seen contrat bu leen yàlla defalee jàmm waaye boobu combat âge. waaw. amul benn amateur wala benn supporter wala benn communicateur bu taxaw mën a taxaw ne diw moo am 55% amul ci làmb. ci ñoom ñaar. non combat boobu combat amateur la booy ñaa amul favori. combat bëri la. waaw te gis nga combat ay affaire star combat bëri la. lamb jooju mu te lamb jooju bëri la bëri. am na favori kay. te lamb jooju boo doxoon Sénégal tey bu déglu nit ñi lañ cay wax. bu déglu Sénégalais yi li ñu wax ci combat boobu. waaw. egseegul mais yàlla nañ ci yàlla yóbbu. laxat ñu ngi lay gërëm. Alioune Seye 2 Coins noonu la mel. waaw ñu ngi lay gërëm lan ngeen di waaj Abdoulaye gërëm naa leen ak Babacar suma copain maa ngi koy nuyu. Babacar waaw mi ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay gërëm. mais Kayre rëg booy ñaam mu ne amul favori xaaral mu ñëw ñu fàttali balaa ñu koy fàtte suba incha allah arène nationale. ayca vas-y programme bi yaa ngi ak moom. jeex jàmm ak fëgale bu ngor. waaw incha allah combat bu neex ci arène nationale. loolu samedi la. waaw samedi. oui dimanche aussi incha allah Blindé ak Bour Sine. Bour Sine benn. dimanche waaw ak Blindé. ñoo fa am. lu traditionnel xamuloo programme bi de. non lu traditionnel. mais nag waa Alburax waroon nañu mën a dugg ci ligne bi ah. waa Alburax. Mansour Ba tamit waroon na mën a woote. Mansour Ba woo na ko mais jot combat bu toll nii. mais waroon na mën a woote. âge gis nga danger bii ci lii. yaa ngi koy rappelé sànq. Luc Nicolaï dafi nekkoon. Gaston na fi Petit na fi. waaye situation yi mel ni ak xëccoo. jural na ab promoteur tey mu génn réew mi ba tey duggul ci réew mi. ci maa la mën maa teg ci li ba xëy def l'impossible. waaw mooy li ñu doon wax. promoteurs yi nañ ko bàyyi xel. waaw mais ñi fi nekk tiré nañ leçon boobu je pense. voilà c'est ça. ils ont appris de leur communication bi ak yéen. lii ma lay wax grand Kairé grand Kairé man information laa lay wax ci làmb. Boy Niang numéro 2 avant moo jubóo ki nga xam ne nii mooy Gaston production. Alburax la njëkk a jubóol ba pare. te sa biñ ñëwee suba la Makan Meng taxawal combat Reug Boy Niang. ci guddi googu noonu. daanaka Alburax amoon na kàddu Reug ba pare. foog ñu wax ci Alburax li desoon. léegi nag li tax tey jii ñoom ñu réussir loolu. la doon wax léegi rek. mais est-ce que ñoom léegi dañu war a yam rek ci ay kaddu. waaw kay c'est-à-dire problème mais li am solo ba am solo mooy. xam nga promoteur bi. parce que li nga doon wax nag mu ngi soog a am solo. voilà bàyyil Babacar. effectivement bàyyi leen Babacar. xam nga problème bi mooy. c'est-à-dire c'est vrai négociation mun na am nga joxe sa kaddu. dog njëg. mais léegi comme tey da ngay joxe sa kaddu ba pare ku nga jox sa kaddu continuer di négocier. je pense bien que ñoom tamit promoteurs yi. war nañu changer doxalin. les lutteurs ne sont pas franchis. et xaar bon j'ose pas le dire. waaw. est-ce que c'est le lutteur. comprendre mais nga jël sa matuwaay yow miy investir yow miy démarcher yow nga jël sa matuwaay. effectivement d'accord munoo wax ak nit ba pare ba tënk ba pare. mais génneel li ngay génnee jox ko kenn mu signé. waaw mu signé. devant un huissier wala avocat. voilà. waaw parce que loolu aussi boo ko deful aussi parce que toujours aussi le plus offrant loolu la mbër mi di gis man doo ma fay 10 millions ma si guddi gi. ma dégg 20 millions waaw dégg 20 millions. non dama fa naan ñu ko 20 parce que business la. mais promoteur yi ñoom business aussi amul sentiment business. mais promoteur yi ñoom gën a xam mais Boy Niang pour mu bëree ak Reug Reug y a un prix et puis Boy Niang il faut l'encourager. parce que Boy Niang
boo dee xool ci 3 ans yi Boy Niang les grands combats daf cee bokk. Boy Niang bëri na fekk Lac de Guiers. bëri na ak Tapha Tine. bëri na ak Balla Gaye. bëri na ak Modou Lo. c'est 4 combats là. boo calculer bu ci nekk est-ce que matul 60 lu mu néew. 75 millions. non ngéwél neex na ngéwél neex na. non mais man sax catuwuma ko man. non garaaw la. parce que man je suis maa ngi ci presse quoi. léegi âge mais ça prouve non dama lay wax rek ça prouve que c'est un professionnel. il est bien encadré. encadrement bu baax la. parce que loolu tam gi nga mbëri. nan ci jàng di ci bàyyi xel nan ciy bàyyi xel. chance bokk na ci waaye am aussi am ay promoteurs yu baax. am ay promoteurs yu baax yu lay promouvoir aussi. loolu moo ci am solo. waaye léegi âge man la question que je me pose. est Lac de Guiers dans tout ça. waaw Lac de Guiers de man dama ko dégg sax dama dégg ni nekk man loolu moo ma jaaxal. et dans tout ça Lac de Guiers moom perdant la moom. parce que waa xaaral mu amul agent. non Baye Balla li tax mu doon perdant. Lac de Guiers numéro 2. ce combat am ak Reug Reug Jam Production daf ko bëggoon. di ko dox pendant des mois. ba Reug Reug ñu décroché ko. combat am ak Franc dañ ko doon dox. yàgg nañ ko dox aussi. ba Franc ñu décroché ko jox ko Bombardier. Lac de Guiers kan nga koy jox actuellement. xam nga lu tax Lac de Guiers du gaaw a bëri Baye Balla. promoteur bi jël ay centaines de millions. jox la ko. il faut Lac de Guiers di def ay sacrifices ci xaalis bi ko promoteur yi di fay. di mobiliser pour mobiliser benn image ñu ngi gis ne ñii ñoo topp Lac de Guiers numéro 2. gis nga bu ñu la fayee benn 60 millions fexeel nga reyanteeg promoteur bi ne ko 10 millions yi defal ma ko billet. est-ce que mbër yëpp noonu la ñuy def. am na mbër yu bëri yu koy def. voilà am champion yu mag yëpp dañ koy def. champion yu mag yëpp dañ koy def. pourtant nag benn plateau dégg naa moo expliqué ko mu ne moom à chaque fois day jënd billet day jënd ay billets. mais wax na ko problème d'organisation xam naa am na ci